mbokk yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi sax su nekk fii ci Sekhawgui TV comme niñ ko baaxoo defee rek ñu dellu si waat fii ci kër Serigne Khadim Wade Serigne Khadim Wade nag buñ ko tuddee ñu bëree bëri daanaka mënoon naa ni sax juróom ñu di ko présenté waat ndax miin nañ ko bu baax a baax ci scène bi waaye itam réew mi miin na ko bu baax a baax ndax ci jàngat yi muy def ci wàllum actualité loolu moom spécial la ci def ci wàllu googu ndax bari na jàngat yu muy def nit ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax surtout ci wàllum ñaan nag ak yu baree bari yi nga xam ne da ciy yëngu te mu ciy jëflanteeg ñu baree bari ci réew mi ba ñu baree bari nangu ko ak am xam-xamam ci wàllu woowu li ko ci suñu borom may ñu dellu si waat fi nag fas yéene àndaat ak moom waxtaan ak moom xëy na dinañ wax ci dëkk bi fan yi ñoo ngi gis ni bari na ay kër yoo xam ne dañuy gis muy lakk te xamuñu lan moo koy lakk ñu bari naan rab la dinañ ko ci laaj loolu ban gis-gis la ci am en même temps dinañ ñëwaat ci wàllum politique actualité politique mu andi ci xëy na du yaatu lool sax waaye mu andi ci xalaatam ci ki nga xam si ni moo di dossier Adji Sarr Sonko tey jii doon nañu amal confrontation ba confrontation bi jeex na mu andiwaat ci xalaatam ak doxalinu Sonko mi nga xam ne dafa am yéene jël réew mi en 2024 doxalinam ndax loolu convaincre na ko wala dit mu joxe ci xalaatam bu baax a baax Serigne Khadim Wade nag nee naa leen ñu baree bari dañ koy bàyyi xel fii ci réew mi moo tax Sekhawgui TV ñëw ba fekk ko fii nga xam si ni fi la nekk moom daanaka li muy génn bariwul waaye nag dañ ko fekk ci xam mbokki taalibe yi ci ni moo ngi fii di ñaan di faj ay aajo waaye terewul muy xam lu baree bari ci liy xew ci réew mi dañ koy jox mu nuyoo ñu daal di ànd ak moom ci waxtaan wi Serigne Khadim maa ngi lay nuyoo bismillaahi mina seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi leen di fay di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak njabootu borom Tuubaa gépp ak képp ku yëngu ci lislaam jërëjëf Serigne Khadim comme niñ ko waxee woon ci commencement bi dañoo gis Touba fan yi ni bari na ay kër yoo xam ne day faral di lakk ñi naan ay nit a koy lakk ñi naan rab ndax rab day faral di lakk kër ci loo xam ni ci kër yu baree bare daal ndax kër goo xam ni dafa am rab mën naa waral kër gi di lakk wala rab loolu du liggéeyam. waa kër gu am rab mën nay lakk jinne tamit mooy rab rek benn lañ parce que mi ngi mel ni kéwal ak bëy rek jinne mun nay lakk kër ba jàppaale yeneen kër jinne mun na nekk ci kër di fa def lu raw lakk parce que léeg-léeg jinne ne ci kër googu ku fa dëkk faatu ku ko moom faatu kon lakk moo gën a tuuti ci jinne di def ndax moom da koy def ci anam gu fis wala mën na ko def ci anam goo xam ne dañuy jékki-jékki rek comme ñoom daanaka seen mbir lu baree bari nit yi duñ gis duñ yëg da ngay jékki-jékki rek kër gi di tàkk ndax ñoom wala dañ koy def ci anam gu fis goo xam ni damay teg sondeel wala dara mu jaare ci loolu tàkk wala taalug boppam lay doon. waaw mun na am taalu boppam mun na ñoo fekk ay xal mu jàppal ko mun na nekk taalu boppam boo xam ne moo ko taal ngay fay fee tàkk loolu am nañ ci ay cas yoo xamante ni Mbàkke la woon kër goo xamante ni dafay tàkk di tàkk chaque année mooy tàkk te loolu jinnee ko doon taal. ndax loolu man bu amee sama kër wala dara ndax loolu Serigne Khadim da ciy yëngu def ci ay ñaan ak itam man mi nga xam ne sama kër dafa am ay jinne wala rab ndax solution dina ci maanaam ci wàllu sarax wala ci wàllu ñaan wala il faut ma tuxu ci kër googu. déedéet jërul tuxu da ngay def loo xamante ni dootu fa aw am na loo xamante ne tey boo ko defoon ci sa kër fi mu ne nii fii garanté nga kii bi yëpp juróom-ñaari kër côté bi jinne du fa aw. rab du fa jaar xam nga kër tamit boo koy sànc dafa laaj ay ñaan boo gisee fi ñu utee ak mag ñi léegi da ngay gis koo xam ne dafay am xaalisam rek ñu jaay ko ab pàkk 20 millions wala nangam mu ñëw def fondation terrasse yëkkate mu jóg niimewul kër gi ci suuf door a yëkkate mu jóg te pourtant booy xool la ngay sonna ca fondation terrasse boobu fere ca 5 millions mbaa lu ko ëpp nga fere woon ci lu aar kër gi ba nga xamante ni du la yàqal te du yàq sa njaboot ndax am na kër yu rab di yàqal mais du tàkk-tàkk ña fa dëkk dañuy am problème mu lekk ña fa dëkk jafe-jafe bu ñu jógee jaal ci ba ca des ña fa dëkk duñ jóg ci feebar kookoo gën a garaaw tàkk ña fa dëkk dañuy faatu man xam naa fii ci Touba kër goo xamante ni ku ko moom faatu sori wuñu mi ngi fii ci côté bii rek sori wu fi mais kër gi ku ko moom faatu mais kër googu dafa dem ba kenn dëkkatu fa ñi fa dëkk dañoo mujjee génn tëj kër gi ba nii may waxee yow bu ñu àndoon ba ci biir kër gi dafa tëju mais lu la borom waxul ñaan loo wula ca doo ca mën a wax mais loolu lu neex a dindi la. waaye loolu ku ñëwoon ci Serigne Khadim mu daal di saafara loolu ay nit mën faa dëkk. ci lu gaaw am na loo xam ne boo ko defee ci kër foofu saytaane du fa dugg rab du fa dugg jinne du fa dugg loolu ci suñu maam yi la woon suñu bu njëkkoon mag ñi bala ñoo sañ ci kër dañ koy xool parce que léeg-léeg kër du am rab du am dara mais suuf see dul neex tey yow mënoon ngaa nekk nit ku bari alal jënd benn kër daanu mën ngaa nekk nit ku bari alal takk benn jigéen daanu ba dootoo amati dara ñaanuñu ko yàlla kon yu fi maam yi bàyyi lu wér a wér la
yu bokkut ak ay caaxaan boo ko caaxaanee da nga koy gis Dakar am na fa kër goo xamante ni jaana fa daan génn jaan ju mag joo xamante ni ju mag a mag a mag te kër gi dañ ko defaroon ba yëkkati ko étage mais buñ tëddee ba guddi jaan ju rëy daan génn ñu daw génn borom kër gi dafa mujjoon tëj kër gi da koo jëloon tëj ko kër googu man mii di wax ak yow demoon naa fa di fa def ay ñaan ba fexe ba loola deñ te jaana fa daan génn jaan joo xam ne da lay leer ni jaan ji boo ko tëgee ba xam ne kii rab la wala am tuur la mais dañ koo dindi rek kon yooyu noonu mi ngi am ba léegi. léegi bu ma la déggee nee nga rab mën naa nekk ci biir kër gi ba tax waa kër gi nekk ci ay jafe-jafe. waaw léeg-léeg est-ce que du bari ay jafe-jafe mooy waa kër gi léeg-léeg problème mu dépense day am. wala ñuy tëdd di feebar lu bare bare. ñu naan diw dañ koo liggéey kon loolu tamit mën na doon liggéeyu rab. waaw fekk rab bi dëkk ci kër gi la xam nga fii ñu dëkk yëpp àll la woon sama kër àll la woon fii àll la woon ba jumaay Tuubaa lépp àll la woon léegi àll boobu nag dafa am yu ci dëkkoon léegi boo ñëwee dàq leen day am yu dem am yu toog léegi nag bu fekkee da ngaa ñëw foo xam ne seen base la woon boo fa dëkkee da nga am problème man gis naa kër goo xamante ni borom dafa ñëw jënd kër gi ne dafay def fondation terrasse garab gi ci digg kër gi la daaneel faatu garab kese garab gi ci biir kër gi garab ga fa la rab ba dëkkoon mu ñëw daane ko garabu guy la voilà kon xam nga looloo gën a garaaw kon kër nit mën na cee dëkk du am dépasse nit mën na cee dëkk dellu ginnaaw nit mën na cee dëkk du yor soxna nit mën na cee dëkk ku ko moom faatu kon loolu mi ngi am ba léegi kon ku am kër da nga ciy def ay kaaraange def ci étage mbaa ay karo mbaa télévision mbaa photo yi jéem a xool kër gi noo ci mën a dëkkee yow ba mu sedd guyu parce que suuf dafa am ay façon yu ñuy dëkkee ak yu ñu dul dëkkee tey am na kër yoo xam ne boo ñëwoon léegi boo xoolee suuf si rek da nga xam ne fii suuf si daa bañ boo xoolee suuf si daa bañ am na kër yoo xam ne boo duggoon suuf si ñam ci suuf si rek da ngay xam suuf su neex la wala déet tey am na kër goo xam ne boo ko jëndoon tey léegi yow say mbir yëkkatiku comme li ma la wax sànq am na soxna soo xam ne boo ko takkoon léegi say mbir yëkkatiku am na fas boo xam ne boo ko jëndoon léegi say mbir yëkkatiku noonu la àdduna demee. Sëñ Xaadim lii nag yaa ngi wax loo xam ni mat naa leeral sénégalais yi ñu xam ko ndax léegi moom mooy damay am sama xaalis rek gis benn terrain ma ñëw jënd bu ma jëndee ba noppi rek li may gis mooy naa ko tabax comme lii ngay wax nag day baax mu leer ku jënd kër mu xam bu baax baax kër gii guñ war a dëkkee la wala kër gii nii lan la mën. xam nga Mbuur daa am benn patron boo xamante ne ku amoon xaalis gis fa benn terrain jënd ko xam nga loolu lu ëpp ci nitu tubaab yi la danaan jënd ay kër tabax loué jënd benn kër matul 2 mois alalam di yàqu bi ma woowee téléphone ma ne ko da ngaa takk soxna su bees mu ne ma takkuma soxna su bees ma ne ko lan nga mujjee def ci loo sentir mu ne ma jënd naa de benn terrain ma ne ko terrain bi ban secteur la nekk moo xam secteur bi mu nekk ci Mbuur ma ne ko léegi bàyyil ma xool ko ba pare léegi bu ma ko xoolee man damaa gis ne terrain boobu kenn du fa dëkk terrain bi ay kii la woon maanaam dëkku tuur la woon comme garab gu mag goo xamante ni bente ñe war nga ko xam moo fa nekkoon garab gi dafa mbaal ba ci suuf léegi nag ay rab boo xamante ni ak famem dëkk fa léegi nag mu jënd ko ñëw naan da koy jéem a pëns ñëw rek xam nga ñoom dañoo bari doole ñëw rek commencé ñëw bëgg fondation terrasse rek mu jóg mu luye mais da doon yàq alalam lan la ko mujjee def daa jaay munu ko jaay mu jaay munu ko jaay comme ko jaay doo ko jaay daa mujjee man maa dem ba Mbuur def fa ay mbir mu arrêté. nga gis ni bi mu defee moom gis na ci résultat moom. waaw dafay dañ am na kër yoo xamante ni buñ ne la kër gii ku ko jënd faatu man boo ma ko jaayee ma jënd ko. buñ ne soxna si ku ko takk faatu buñ ma ko mayee te fekk mataluma ay soxna ma jël ko. Sëñ Xaadim loolu tamit affaire rab xaw na compliqué de wala yow. noonu la mel ni mu mel ci kër noonu la mel ci soxna te am na soxna yoo xam ne ku leen takk faatu man xam naa ay jigéen yoo xam ne lu man 4 jëkkër ba jëm juróom am nañ ko ku leen takk faatu day dem ba ñëpp nag dañ leen di daw pourtant loolu lu yomb dindi la. loolu lu wér la ndax loolu moom dama ko doon dégg ci théâtre yi di wax maye nañ ko ay yoon borom këram faatu nangam loolu moom. non dafa wér am na soxna soo xam ne ku ko takk faatu bu barke Ahmadou Bamba am na soxna soo xam ne ku ko takk faatu mais nag am na looy def yow da nga koy takk du wàññi dara gaaf mu am ci moom lay dellu ndax jigéen dafay am gaaf. kon di kër di amee gaaf. kon bu ma la déggee mooy rab ak jinne nuñ mën a mel yow ci sa bopp wala suuf siñ nekk mën ngaa jëfandikoo loo xam ne ñoom duñ mën ci yow dara wala sax dañ lay daw. waaw dañuy déplacé wu ndànk jëruñoo fitnaal mais mën ngaa def loo xam ne day jëli bagage am déplacé wu mi ngi mel ni nga dëkkoon ci kër goo xam ne moomoo ko ne du ma fay luwaas du ma fay dara di fa turbale di def loola neex nit dëkkoon ci kër goo xam ne noonu lay def yoon ñëw ne ko may nañ la deleen bis sàngam na nga jël say bagage dem bu demul day am la ko ca fekk kon day jël bagage am dem yoonam
te jéem a dëkkee feneen bàyyi la foofu. ndax sëñ Xaadim mas naa dugg ci cas bu mel noonu am ci ay difficulté ndax affaire u rab ak yooyu affaire yi xaw compliqué nga dugg ci avance boo xam ne mooy yëkkati terrain wala dara ni la lii defal ma ciy ñaan nga dugg ci yëg ni lii moom rab yi soxora ba nga xaw cee mu xaw metti ci yow daal ci combat ndax nee nañ ñoom jëflanteeg ñoom léeg-léeg combat lay doon. waa xam nga maanaam rab turu yàlla rek la ragal kon ñaankat bu ci nekk boo dee faral di utiliser turu yàlla yow foo leen jub dañuy daw tey bu ñu àndoon ci àll da ngay gis man bu ma jubee da ngay gis fu ma jub da ngay gis càllmeer bu naaw dem yoonam pourtant du dara maanaam da ngay utiliser turu yàlla ba mu doon yow utiliser ay alxuraan ba mu na ci yow du la ñeme rab bu la ci dara nax alxuraan lu ko ci man bariwul turu yàlla lu ko man ci rab ak jinne yéefër bariwul kaaraangi ku ko ëpp doole amul kon boo dee utiliser loolu da nga ciy génn mi ngi mel yeen xasida yi ngeen def xam nga bi sëñ Tuubaa ne woon bi jinne yi nekkee lu man ñetti kuréelu jinne mu ne lenn ngeen di mën a def sëñ bi ne leen lenn ngeen mën a def da ngeen di ñëw ànd ak man ñu liggéey mbaa ngeen dem mu nekk ñetti kuréel benn kuréel bi ànd ak moom di liggéey benn kuréel bi génn dem beneen kuréel bi des fi ne du ñu dem te lu ñu la mën a yàqal la ko lan moo fi jëlee kuréel boobu bañoon na ñoom du ñu dem xasida ñuy yëkkat Tuuba ak alxuraan ji moo leen fi jële des na nag ay benn waaye ñi ngi dem nekkatuñ fi xamale ma la kon rab ak jinne loolu mooy tax mooy différence bi. macha allah sëñ Xaadim comme ni ngeen ko déggee dégg ngeen ko ni mu ko leeralee rek kon mbokk yi nga xam ne léeg-léeg loolu da leen di arrivé sëñ Xaadim Wade moo ngi fi déggante leen ak moom numéro yi dana affiché noonu ci suuf bu ko defee képp koo xam ne rek lu mel noonu da lay arrivé boo ci jëflanteeg moom loolu moom suñ borom may na ko ci moom loo xam ni ñun duñ ko nattable bu boobaa suñ borom mën na la ci defal tawfeex loolu nga tàggoog moom bu ko defee sëñ Xaadim comme que waxtu waa ngi wéy dañuy ñëw ci wàllum actualité instant bi Ousmane Sonko Adji Sarr dossier boo xam ne depuis 2021 ba ñoo ngi ci 2022 bay bëgg a dugg 2023 dossier bi demul dikkul daal ban jàngat ngay def ci dossier Sonko Adji Sarr le temps que ñuy ñëw ci parcours ki nga xam ne moo di Sonko. waaw jàngat ba ma ciy def ci dossier bi mooy Sénégal moo am ay juges yoo xam ne amuñu liggéey buñ amoon liggéey duñ topp lu ñàkk faydale mais juge bu amul liggéey amul lu mu liggéey bëgg coow ci loolu rek lay mën a def mais lee du débat koo xamante ni bu doonte tëddoon na ak ndaw si tooñu la yàlla la tooñ ëllëg yow mal xiyam bàmmeelam la yow mënoo ci moom dara ndax loolu kooku Sonko tooñul nit de tooñul nit yàlla la tooñ ndax bu dee mooy na néew ma nag dafa mooy parce que man lu ma wóorul du ma ko wax mais loolu yeneen dëkk yi koy dégg sax dañuy xeeb parce que lii du débat bokkul ak loo xamante ni jar nañu koy ŋaw-ŋawee. léegi da nga gëm ni daal lu ñu waroon a lijjanti la fat quelques mois mu jeex ñu nekk ci beneen kii et pourtant ñoo ngi naan ba tey def nañ confrontation posé nañ ko ay question moom Ousmane Sonko répondre na ci lii mu mel ni dossier bi jàppoon nañ ni tey bu affaire yi rombé day jeex mais ba tey moo ngi des loo xam ne ñoo ngi xaar mu continuer daal kon da nga gëm ni juge yi daal ñoom ñoo yokku joote gi parce que mënoon nañ ko gàttal tënk ko mu jeex parce que maanaam bu ñu xoolee Ousmane Sonko soo ko woowee day ñëw ki ngay woo muy ñëw jox na la cër kon soo bëggee mbir yi gàtt day gàtt mais lawee bi ñu def ko comme genre politique te ñu yor yeneen liggéey Ousmane Sonko buy dem gasoil yi ñuy ñàkk xale ya fay teew journaliste ya fay teew yaa may dégg leneen ak leneen loolu lépp pertement Sénégal la xamale ma la journaliste yi concentré wu te mën a dem concentré wu ci leneen loolu lépp pertement Sénégal la Sénégal nañ xool comme dëkku tubaab yi jéem a ut lu la avancé la mais pour nga gis sénégalais boo xam ne ba léegi pour nga tëg bët sénégalais boo xam ne xam-xamam jëm na ci wàllu defar ab montor sax amagul xam-xamam xam-xam lu mu am toog di wax koo mën a yàq deram léegi nag téléphone may nañ nu ñuy jëwe TikTok may na nit ñu ñuy jëwe ku ci ñëwul taf photo jàmbur sax wax ci moom naka sudul noonu du am lu la neex mbaa du am ay vie déedéet àdduna doxewul noonu de li wax di bari li bâtiment yi di bari li courant bi di leer li àdduna di neex bis day ñëw nga dem bàqee menam yow képp a fay des kon nañ bàyyi xel loolu muy juge muy président muy Sonko muy keneen mais Sonko lii du débat dañ ko bëgg a tardé rek. léegi ku mel ni Adji Sarr moom génn na nee na Sénégalais yi dañ ko seetaan ci association yi nga xam ne ñoo jiite femme jigéenu Sénégal dañ ko seetaan ministre de la femme da ko seetaan ndax moom dañ ko violé te ñoom jàppale wuñ ko comme que jigéen la comme ñoom dañ ko war na jàppale projet bii mu am ci ndam mu mel ni ñëpp dañ ko wan ginnaaw ci projet bii kon est-ce que moom comme que sénégalais la sénégalaise la jigéen la tamit est-ce que jotul woon ñoom it ñu jàppale ko ba yëf yi leer ñoo xam fi dëgg fii waaw maanaam boo gisee jigéen ñooñu maandu ci dañoo am fulla Adji Sarr mooy def ay vidéo
léeg-léeg mu ne Sonko defuma dara léeg-léeg mu woo sëriñ boobu ñu ne xaw ma Madi Niass xaw ma nangam am si Niass xaw ma ne ko man lii de ay sos la ci li ma dégg ci ay audio kon kooku ñooñu bu ñu ko déggee te am ful la xool seen diggante ak seen borom duñ dugg ci yooyu donte Sonko man dama koy blâmer ci benn côté parce que waru fa woon a dem ndax kilifa. ci ban côté. ci côté bi ma koy blâmer mooy l'islam dane la boo joxee jigéen loxo ñu dagg sa loxo léegi yow ban imam moo la mën a dagana lan nga tëdd jigéen di la raay fan la dagane ak Sonko kilifa gi mu doon affaire l'islam bi mu jéem a woote kon foofu laa koy blâmer képp ku ragalul yàlla da ngay xam ne Sonko da nga koy blâmer foofu. mais moom bu demaatee ba ci biir da ngay xam ni dañ ko bëgg a sonal wala nangam parce que lii jëru woon débat mënoon nañ ko ci weer ba bu lépp jeex waxuma ay 14 personnes di ci mort ci loo xamante nii loolu amul fenn ci benn réew. mais Ousmane Sonko nangu na ni dem na fa. kon dèjà loolu digganteem ak suñu borom la ndax moom xam na jàng na te xam na bu baax a baax. léegi nag ginnaaw bi mooy dem na fa ñëw na loolu digganteem ak suñu borom la léegi ñu daat fay créer waat yeneen mbir yoo xam ne boo déggee dañ naa la programme nañ ko lu mat 15 jours ay nit a nga fa woon di ko xaar ndax dina ñëw du ñëw. Adji Sarr ni Sonko bi mu ñëwee ba ci buntu bi envoyé na message maa ngi fi agsi naa nangam yu baree. léegi loolu nag boo amee ndax dañuy gëm ne Sonko fi mu dem wuru fa dem ñu bari ne nañ waru fa dem léegi moom nangu na ni dem na fa te xam na li lislaam wax ci côté boobu kon nag mbir yi kon complot bi ñuy wax est-ce que kon Sonko du am dëgg ci ni dañ ko comploté. waaw complot bi mun na dem ba ci ba mu yàgg mu leer ne dañ ko complot waaye tamit dina dem ba ci biir lislaam jam Sonko ci ban côté mooy dem gi mu fa dem ñu ne la jigéen bu ko jox loxo boo ko joxee loxo dañoo war a dagg loxo bi dem googu dinañ ko ci balaame te balaame bi du nit yàlla la. l'islam nag am na droit nga gis nit newul ci yoon yonent bi nee na boo leen gisee nit di def lu la naqari na nga ko méttitlu soo ko mënta méttitlu nga wax ko sa làmmiñ xam nga yooyu yëpp yonent bi leeral na ko mais côté boobu Sonko am na fa erreur waaye côté bii nii comme nit la ñuy àtte ci wàllu viol adduna ba mu daj man maa ngi ciy mos a gis lii kon budul complot nuru na ko ndax li tax mu koy nuru mooy nañ maye affaire bi buzz yëkkati ko ci adduna bi dafay am lu muy nuru te Sonko bu naree yor réew mi ñoom mun ñu ci dara ki nar a yor réew mi suñ borom programmé na ko ba pare kon Macky Sall la bu dee moom moo def wala juge wala nangam yii dañuy tardeel ñi ngi am yeneen yitte ñaari gendarme fan yee kenn gisu leen loolu moo doon débat bi. kenn ki moom ba tey gis nañ corps bi. moom dafa faatu complètement te nee nañ mënuñu ko def autopsie xam lu ko rey. waaw jeex na léegi gendarme yooyu ñoo gën a ñor projet bi gendarme yooyu suñu kaaraange réew lañ yor gendarme yooyu tey ñoom lañ yaakaar bu dara yëngu woon ñoo fay dem. kon ñooñu lañu waroon a topp ñooñu ñoo doonoon débat bi mais ay Sonko nangam lan la violé xale yi tuuti sax léegi boo nee violé ñu ne xam naa luy violé pourtant xale waru woon a xam luy violé xale yi tuuti sax boo xam ñu la Sonko Adji Sarr xam li nga xam ne moo ci nekk kooku baaxul ci xale yi koy seetaan ba mu tàmbalee télé yëpp def ko débat mel ni ñoom amuñu programme mais kooku du débat sëñ bi dafa am loo xam ne mooy débat ak lu dul débat. macha allah sëñ Khadim ñu jaajëfal la bu baax a baax ci côté boobu temps yi yaa ngi suivre actualité gis nga assemblée nationale li fa xew 13e législative bi dañ ñu woon assemblée moom buñ demee ba opposition bi ak pouvoir bi ñu am kii am 83 députés kii am 84 kon bu boobaa moom daanaka assemblée day neex fan yii nag ñu gis coow yu baree bari yi fi am ban jàngat nga def ci assemblée nationale ak ni muy doxee. waaw assemblée nationale la fa am bu fekkee ne ku neexoon xel dëgg mën na koo jiiñ gan ña kon Sonko na wax ak ay nitam yam fa am Moustapha Sy bu dee dafa am muy pire na wax ak ay nitam parce que assemblée nationale du pour parti dañoo war a bàyyi kuñ fal ngay xool intérêt parti taxul ñu fal kenn intérêt réew mi moo tax ñu fal leen assemblée nationale dañ lay fay 1 million jox la essence jox la crédit jox la oto ne la demal nga wax ak askan wi kon du yoon nga fay dem kii toog fee di tàccu kii toog fee du tàcc bu kii waxee ñi contré ko bu ñuy kii taxawee ki contré ko mel ni ñaari équipe bu nawetaan kooku du responsabilité assemblée nationale wax naa ko fan yii rek amul ku fa nekk ku am personnalité. ci assemblée nationale. ku am ci jamono jii ku fa yeewoo man ku ma nawloo amul parce que li ñuy def man bugguma ko def. pourtant sëñ Khadim am na ñu fa nekk ñoo xam ni dañuy wax ci actualité dañuy wax ci li xew ci réew mi di waxal ay dëkk yoo xam ni dañoo sori tey nga leen di door a dégg ñuy wax fii amul ndox fii amul courant ñii lii et pourtant am na ay député yuy plaider askan wi. waaw député yooyu di plaider askan wi nañ woote seen biir na ñun kat li ñu fi gis moo tax mënatuñ fa dem ndax béréb bu ñàkk a fayda boo ma fa gisoon da ngay deen ci laa bokk ban boo ma gisoon ci baar xamoo lu ma fay def boo rombee da nga ne sëñ Khadim da bett na ma parce que yaakaar moo naa ko gis ci baar bu ñu naanee sàngara
kon boo ñëwee gis ko gis loo affaire bi demee noonu ak lu ñu la ca mën a fay yow taxawal bañ a demati wooteel marche demal nga demandé ne ensemble li ma fi gis jaratul may dem yow ak say moromi morom mais jigéen ñi biñ fa baree la demee ni parti man maay Pastef man maay APR déedéet Assemblée nationale APR moomu ko Assemblée nationale Pastef moomu ko xam nga li ma la xam nga ko moom askan wee ko moom kon fu askan wi di waxee am na yoo xamante ne xale yi di ko seetaan dafa ñaaw ay affaire comédien ay affaire théâtre ay affaire nangam sol yu dang yoo xamante ni teguwul ci yoon affaire ñëw